débat bi nag di Serigne Sambay li mu wax ci Serigne Touba nee na bind nañ ko nangami junni at laataa ñuy sàkk aadama loolu waxu Serigne Touba la moo ngi ko wax ci benn majmoo boo xam ne ay mbindam yu ñu dajale la waaye damay wax rek ne sunu borom macha allah am na ci loo xam am na ci aaya bo am na ci loo xam ne wax ji wër na wala wërul waaw léegi Serigne Touba moo ko wax dama ne xam nga nit ki du caagi ne lépp loo gisul non wax ji waaw da ngay déglu wala wërul wax ju wér la man boo ma digloo ma layal ko ndax li diglul ma layal ko lu leer te duma ko layal ci ay waxi nit yow la ñu dem sunu borom lu mu wax ci alquran boo demee ci suuratu Ali Imran sunu borom dafa wax ne la bu leen njortu ne ñi nga xam ne dañoo xeex ba faatu ci yoonu yàlla yi faatu nañ déedéet faatu wuñ maa ngi leen di dundal ci man di leen wërsëgal ndax ñoom mbégte la ñu am ci li leen yàlla defal ok faatu nga wax ah faatu waaw faatu waaw bala xiyaam loolu bu ko sunu saxul boobu ngay wax seen bi nag wala déedéet tàmbaliwul foofu wala xam naa tàmbaliwul foofu mais foofu mooy jeex non mais sa aaya bi faatu la wax ok léegi sëñ bi dafa faatu de dafa ne sàkk dañ ko contraire la comme dafa ne bind nañ ko 70 000 ans avant ñuy sàkk aadama waaw comme waa léegi diglul xam nga tey aaya faatu déglu ma aaya bi fi mu commencé mooy wala taxsabanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaat naka la bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihiina bima aataahum allahu min fadli waxaloon na aaya faatu naka la mën a nekkee tegtal ci yàlla bind na ma avant muy sàkk aadama 70 000 ans avant waaw waa léegi aaya bi nii aaya bi bu fekkee waa diglu rek aaya bi bu fekkee da nga ko bëgg a teg ci xel kase da nga naan xel nangu ko parce que nit bu faatoo kenn dootu ko gis kon lu tax sunu borom ne faatu xel nangu na ko kay bal ahyaa'un 'inda ma ne ko de nekkul lu mujj lu mujj si nit ki boo deewee da ngay dem barzaq bal ahyaa'un 'inda rabbihim yàlla si teg yurzaquun moo tax yeneen xadis ñoo ñëw leeral am na ay xadis yu ñëw di wax ñoom ñu ay picc la yuy naaw si biir aljanna bi di xew wàlli yu am na wala amul xam nga est-ce que yaa ngi Moussa bàyyi di sote di kokalaan déjà day dévier suñu débat bàyyi di sote di kokalaan comme ça Moustapha bu di tardé débat bi c'est simple laa gis non dama ne dama ne déglu tuuti kalaamul awliya lastu afhamu li annani ana wa hum Moustapha déet yaa waxoon na kay ñëw leeral ko fii ngay mujjee bëgguma la yow nga ñëw ne alxuraan so da ngay indi te bum ñaar tardé Moustapha yàlla dafa ne Sëñ Tuubaa nee na yàlla sàkk na ko 70 000 ans avant muy sàkk maam Adama ok wàcc na. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.